indéñ la doxan dande waaye to roba na sun toy xaga nekku ñu ñak na la ci gëñe mo do na la gëna xara jidi ak ci ru tanga ñaa am re hinu ngani ci Allah gëne ne wono su ko monté na ngani na saakine watun tonga e sa xam ko la gëna yam bi mo xafé ga xer de la la gëna jidi be ko kent na Allah gëna wuru gi insha Allah yo wara video ngara e dimanche dangante ko rab metini bu ci ne dawa re espagnere xeruna e dimanche bi gar na xadi on ko metini na bar na ko ne Allah gana ko yoy me xani na tonga ok e ga ci Pedro Sanchez da nga Gambia e diga men nak yakama Allah la ñak hinu sikki e ida su sayne ko ni gema de ko ne e benu garanti jingi len xibar nga na kumpi nu ñeki alo Gambia immigration police alo Espagne police nationale de Gorsul yang ka golli ne ka jëm bi nu xam mo be ila ken xala yi duñ sayne ki nga na gir no Gambia Espagne embassy na ndaga no nga ni ila ken ka xibaru nga e ge Madina sayne am consulat nga golli ni kamo hilli bito me bi na tu koy riye Allah gana koy yoy secteur ba koy hananga e embassy nga golli ni parna be iti sita nga nga wuti na parna ki ra ida dabari americain na parna ki contrôle nu yoga Espagne Espagne dira contre en scène menara e ko parna ki aw golli ni sasa igana si tangu dun ñu po Gambia ta inshallah mi ambassade nga wara katto yi wa ID card nga lar ni ambassade nu ko adresse ndi xibaré e demba njay to na kaytike yo si resu nga lay information su kitana Gambia ambassade mbange nga Allah wa ke carte contact ni andina diga mo nga lay ho holam bi wada bar nan ngan Allah gana ramundu Espagne consulat ki gana golli kamo hilli bito no gondi Espagne ambassade ni me Allah gana ro kite ndi ki ngay na sayne anar ta ko kembre na golli Gambia yo ko consulat ki nga golli ni pare na bi nga xi tangutu ya ken ju dabar sa already ken ken ngem na wutu ko re inshallah xibar ko mboy war nek ni ndaxay nga ki kati verte ni su gana la information su kitana Gambia Espagne ambassade ni xibar ko hilli karanga Espagne Gambia ambassade ni ba ma Espagne ambassade ni xibar ni ba bay ke kati bi nga ndene sen su gana ke contact nga lay hosu yo age mu dina gara nga ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat yello diga me ke gana sere betoro kana yam bu ma o rarti ti ketan no don kula ko bananta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat.